binasrillah yansuru man yasha wa huwal azizur rahim wa'dallahi la yukhlifullahu wa'dahu walakinna aktsaran nasi la ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqallahu as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna katsiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. baax na jërëjëf. sadaqallahul azim. jërëjëf soxna Faati Si jërëjëf sa alxuraan ji rafet na, njàng mi rafet na, set na. su ko defee ñu ngi sàkku ci mbooloo mi bu baax a baax ñu ànd ak teewlu, ñu ànd ak diglu. ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ànd ak teewlu, ñu ànd ak diglu bu baax a baax xam ni ñi nga xamee ne ñooy tari nii ñooy ñi nga xamee ne dañoo wattu alxuraan, dañoo mokkal alxuraan. kon ki nga xamee ni moo ci topp mooy soxna Mati Sarr. soxna Mati Sarr na jege si. soxna Mati Sarr. diglul ma wax la raw na si maasam alquran di téereb soxna Mati Sarr bismillah. soxna Mati Sarr bismillah. soxna Mati Sarr bismillah. taxawal bu taxawal bu kon bismillah soxna Mati Sarr. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. yas'aluunaka 'anil anfaal. bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu zata bainikum. Wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينصرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون صدق الله العظيم. baax na jërëjëf jërëjëf soxna Mati Sarr alxuraan ji ni nga ko jàngee rafet na lool li ci aju ci àtte yépp andi nga ko kon njàng mi rafet na lool su ko defee ñu jëkkanteeg waxtu wi waaw xam naa ki ci topp mooy soxna Faati Sarr soxna Faati Sarr mooy suñu ñetteelu xale ci xale yi nga xam ne dañoo watu alxuraan fii ci barab bi toll ci fukki xale ak juróom yoo xam ni danañu watu alxuraan su ko defee jërëjëf masha Allah ñoo ngi jaajëfal xale yi nga xam ne si ni ñoo tari léegi soxna Mati Sarr soxna Faati Si ay mbokkam baay ñëw nañ ci taabal ji dañoo war a ñëw soxna Mati Sarr ay mbokkam nañ ñëw ci taabal ji feeñal seen yéene dama bëgg ñu ñëw feeñal seen yéene parce que loolu ci la bokk ñoo leen feeñal seen yéene ci la bokk insha allahu taala buñ ko paraxee buñ ko suruxee ku toog it ñu wax ñu laaj ko turu yaayam ak turu baayam ngir ñoom dañoo mokkal téere borom subhanahu wa taala ñi nga xam ne ñoo fi teew di ay kilifa masha allah sëriñ Saalihu Si xikmatu moom sëriñ Abdourahman sëriñ Cheikh Kan sëriñ Mor Si moom sëriñ Hada Dakar ak sëriñ Alxaaji Njaay sëriñ Hamdi Moustapha Diop moom it teew na fi masha allah di sunu sëriñ rabitatul madaris al quraniya la fi teewal ànd ak imam sëriñ Saalihu Guèye ak délégation bu mag sëriñ Mouhamad Mahmoudan Dramé moom it teew na fi sëriñ Modou Mbacke Diop teew na fi sëriñ Mortala Jang teew na fi sëriñ Babacar Ndaw naka noonu moom it teew na fi sëriñ Moustapha Ndaw moom it naka noonu teew na fi su ko defee ñooñu teew dañuy lim ñenn ñi rek insha allah ñu daal di yóbbaale mboolem ñi fi teew waaye bu ñu sañoon képp koo xam ne si ni yaa ngi ci base bi danañ jaar sa wutur jox la sa wàccuwaay ba nga yayoo kon noo ngi ñaan saa borom mu barkeel leen te dëgëral leen kon maa ngi woo waa kër soxna Mati Sarr fàtteeguma leen ñëw leen dabal si bismillah wa inna fariqan minal waaw xam naa kon ni ko sëñ bi waxee léegi rek mbooloo yooyu lenn daan ci ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi su ko defee ñi fi teew ñëpp xëy na lim leen dana xaw a jafe waaye suñ limee ñooñu rek xëy na dana yóbbaale ñi ci des ñëpp kon su ko defee ñu ñëw ci suñu ñetteelu donga di wuyoo ci soxna Faati Sarr soxna Faati Sarr dañoo bëgg nga jàngal ñu bismillahi rrahmani rrahim
kon bismillah soxna Faty Sarr bismillahir rahmanir rahim tanzilul kitabi minallahil azizil hakim bismillah a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim tanzilul kitabi minallahil azizil hakim inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin ala lillahid dinul khalis walladzina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun innallaha la yahdi man huwa kasibun kaffar law aradallahu an yattakhisa waladan lastafa ma yakhluqu ma yasha subhanahu huwallahul wahidul qahhar baax na jërëjëf sadaqallahul azim baax na jërëjëf sa njàng mi rafet na lool yàlla na la yàlla def mat kon ki doon tari sànq mooy soxna Faty Sarr mooy suñu ñetteelu xale kon ki ci topp mooy soxna Ndey Màgget Si soxna Ndey Màgget Si soxna Ndey Màgget Si waaleykum salaam soxna Ndey Màgget Si moo ci topp soxna Ndey Màgget Si bismillah na jege si minas shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim soxna Ndey Màgget Si tanzilul kitabi minallahil aziz kon soxna Ndey Màgget Si mooy suñu ñeenteelu xale ci xale yi nga xamee ni wattu nañu alxuraan fii ci barab bi su ko defee soxna Ndey Màgget jàngal ñu bismillahir rahmanir rahim alif lam mim allahu la الحي القيوم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يدبركم في الأرحام كيف يشاء لا عزيز الحكيم baax na jërëjëf sadaqallahul aziim jërëjëf soxna Ndey Màggat Si jërëjëf. kon mbokk yi daa mel nañu julli ba bu ñu jullee bu noppi ñëwaat ci liggéey bi waaye bu ñu jullee bu noppi nañu jubuliwaat ci baas bi rek xam ne liggéey bi day door a tàmbale maanaam li ci des moo ëpp solo fuuf ci lu jàll bu ñuy dellusiwaatee rek da ngeen ko xam kon nañu julli bu ñu jullee daal di ñëwaat ci liggéey bi.
سماء وتكفي كل ذي أذى عن انتهاء يومي وكن معيني ولا تزل وكيلا مويلا لي وكن للأولى ولا تزل مكرمي وابدأ علي يا عليم فتى يكيلني حكيم وبالك النجى الخبير بداعي في التقدم بالمصطفى الهادي الأمين وهو سفير المسلمين وهو المكرم المكين وهو خطيب الأمم عليه أفضل صلاة أوي بها خير صلاة حتى أرافق الثقات ذوي الغلا والكرم وآله وصحبه من بعد تسليم به أكون تقتدى به في عمل وسيم وسلمني يا سلام بما يدل لملا وتكفني شر الكلام وشر عين النسم وآية وأقربي وأقرب وأجنبي وسالم ومسلم وزيني يا وسلمي فلي صعوبة الأمور لي وسائل المرور وتكفني كل دور وتعرفات اليقين بك إلهي أستعين فنجني من الليل ويلبي المنافقين وكل ذي تعظم ونقي قلبي من سكوك ومن فرر ومن رفوق وسخرا لي الملوك وكل باق مجرمين ودلني يا ربي على الذي اخترت لي وبالنبي خلني وفي جميع سقمي ودلني يا ربي على الذي اخترت لي وبالنبي خلني وفي جميع سقمي أنت انتهاء سفري أنت غداء وطري فنجني من غرري ونجي كل مسلمين ونجني من النذير أو المدل أو المصل في معاد في عرب وعجم وتوحيدنا المختفي فيها بلا تكلف جزلي في التصرف في كونك المنبعم جزلي في التأدب في كل نصب جزلي في التقلب في بيتك المعلم في أنفذ الذكر الحكيم مع الحديث يا كريم واجعلني حافظا فهيم لقابل المكتم يا من يجوز بالنوال أبدينا ok bismillah mbokk yi ñu dugg ci waat ci baas bi tàmbalaat liggéey bi daa mel ni moom waxtu wi xaaruñu moo tax wér du maa xoos moom day xaar tey maa xoos moom tey day xaar waaye mbokk yi ñi tàmbalaat liggéey bi بالإدراك